dragen jeuf ki di cheikh bari ndjay mom nak mom no otam banno lakkon rek muy way di yekti cadeau di sa xamna ne rek lolé dal metti wuko ben yon ndax rek yalla mi ko joxone batay mi ngi kay bay lolé nga xamne mom la jenne won lolé di apo otam mom cheikh bari ndjay di sa xamle lolou mu don situation bu compliqué nak ci rewum senegal ndax tan nak nekul no mom dong wala no lakku otam amna ñeneen ñu no lakku ap otam mom nak batay may way di continuer di wax naan ki di president ousmane sonko mom nako wowuko wala mu envoyer ko message wala mu def ko len rek be nak lolé metit luwuko ben yon ndax ta rek mang say xamle na rek ki di president ousmane sonko moko upp ay problème fop jamono ji kon nak bu fekante ne wowuko wala message ko duko metit lu ba mu kay nakar lu tax nak xamne de ki di president ousmane sonko jamono ji limi jankontal ci rewum senegal actuellement ni metti na trop kon nak lolé mu ñak ka wo wala mu ñak ka message nekul luka metti ndax nak bu ko wowul wa mu message kon ni di mbokki passivité metti ñing kay ñew dik ma saw ci li nga xamne mom moko dal ci auto mo bobu ne.